Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage à abonner sur BFB officiel. Producteur de groupe BFB officiel ñu ñëwaat àndaat ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee ci lu ñu naan question et réponse. question bi jot moo nekk nan ngay def ba tijji compte Facebook ndax gaa yu bari dañuy laaj naka ngay def ba tijji compte Facebook ndax ñu bari dañuy perdre seen compte Facebook te xamuñu lan moo tax ñuy perdre seen compte Facebook amaana niñ ko tijjee moo baaxul moo tax tey les producteurs de groupe BFB officiel dañoo ñëw di leen wan naka ngeen di def ba tijji seen compte Facebook avec sécurité. maanaam da nga koy tijji avec sécurité pour vidéo bi gaaw dañuy dem directement sur tijji compte bi pour nga tijji compte bi premièrement da ngay dem sur Facebook boo demee sur Facebook ba pare da ngay ñëw ba fii ñu bind la créer un compte fii nii ngay ñëw boo demee foofu ba pare fii da ngay ñëw ba fii ñu defal la suivant gii ngay ñëw soo bësee suivant ba pare fii da lay bindal prénom moo nekk yow lan mooy sa tur après yow fii da ngay def sa tur fekk yow da nga tudd Xaadim nga def Xaadim noo mënti tudd rek moom ngay def sa tur ñun nañu tànn Xaadim après nga ñëw ba fii ñu bindal la nom de famille nag boo ko déggee moo nekk sa sant maanaam yow naka nga sant su fekkee Fall nga sant su fekkee Diop yaa xam noo sant rek sa sant nga fiy def ñun nañ tànn Fall soo tànnee Fall ba pare fii da ngay bës suivant gii ngay bës boo ko tànnee pare fii da lay defal sa numéro automatiquement bi nekk sa téléphone su fekkee bii moo nekk sa numéro téléphone après yow da ngay bës suivant automatiquement day jàll. après fii da lay laaj sa date de naissance fii nag da ngay tànn sa date de naissance fii nii ngay tànn sa date de naissance après ñun dañuy tànn le 2e mois l'an 2000 soo tànnee li ngay tànn ba pare fii da ngay bës suivant soo bësee suivant ba pare fii da ngay bës homme ndax ñun góor lañ moo tax mais su fekkee yow góor nga da ngay bës homme su fekkee jigéen la tamit day bës femme su fekkee da ngaa bañ kenn xam la ba xam yow góor nga wala jigéen da ngay bës personnalisé soo bësee personnalisé kenn du xam ba xam yow góor nga wala jigéen après ngeen bës homme soo bësee homme ba pare fii da lay laaj sa mot de passe c'est-à-dire nga créer benn mot de passe boo xam ci ni di ëpp 6 chiffres maximum. fii boo defee sa mot de passe ba pare après da ngay bës inscription après fii gis ngeen ñu leen enregistrer les informations de votre compte après fii da ngay bës ok mën nañoo wax ni sa compte mi ngi commencé à tijjeeku yooyu. après fii mooy laaj ba xam ban email nga bëgg a choisir après fii yaay xool sa email bu la neex ñun suñu 3 email yi nekk suñu téléphone bi ngi nii su fekkee yéen da ngeen bëgg a ajouter benn email fii ngeen di bës après ñun dañ ajouter benn email
après fii da lay envoyé benn code de validation bi sa numéro bi nga def. après fii gis ngeen numéro baa ngi nii envoyé nañu ko. après ngeen bës ok. kon fii gis ngeen ñu bind leen bienvenue sur Facebook Khadim, c'est-à-dire compte bi ko moom moo tudd Khadim moo tax ñu bind leen bienvenue sur Facebook Khadim. après ngeen bës ok. après ngeen bës ignorer. loolu ñaax tamit ngeen def seen profil, ajouter une photo. foofu ngay bës fekk da ngaa bëgg a def sa profil Facebook mais ñun loolu intéressé wuñu moo tax dañuy bës ignorer. après ngeen bës ignorer. après fii mën nañu wax seen compte Facebook tijjeeku na. ñu leen di wax ngeen xaar yeneen vidéo sur Facebook ndax bii day doog a commencé rek. ñu leen di wax ngeen xaar naka ngay dem ba sécuriser sa compte Facebook ak boo fàttee sa mot de passe compte Facebook lépp dañ leen ko wan. ñu leen di wax ngeen gën di wéy di suivre chaîne bii du BFB officiel. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Wow.